boo xoolee ñu ëmbal nit ñu bëri yàlla daf leen di natt benn rapport la ñuy def ñu ëmbal ci nit. ki dee laaj mu ne ndax benn rapport kese mën na tax jigéen ëmb. laaj bi lu muy ñëw ci commentaire yi bëri na mais tontu nañ ci tontuwaat ci ñu ci ëpp suñu koy laaj soit dañoo ëmbal nit wala ñu ëmbal jiñ leen ko. waaye lum ci mënta doon ndaw boo ci nekkee liñ lay digal mooy nga moytu di sëy lu bëri. abstinence dafa baax ci ndaw bu bëggee gudd fan. bu fekkente ne yow mënoo ba sëy dem nga ba nga xam ne yow mënoo ba sëy yow sëy si sa bopp la nekk foo toll da ngay bëgg di sëy nga fexe ba ëmbal nit da ngay jël say propre responsabilité da ngay dem nangu ki nga xam ne yaa ko ëmbal toppatoo ko na sa reste nga toppatoo sa doom sauver sa doom sauver sa yaayu doom. parce que ëmb dafa bëri ay complications ëmb dafa bëri ay jafe-jafe. doom ji mën na sax ba ñu juddu wala mu judduwul wala mu juddu du judduwaale bakkan wala yaa ji am jafe-jafe ci ëmb bi. donc yooyu yëpp ay complications la te yow yaa ko teg donc loolu il faut que ngeen ci bàyyi xel. jigéen dafa fragile boo demee ba teg ko yenn jafe-jafe yi bu ko ci yokkal leneen da ngay jël sa responsabilité donte xam nga ne diw yaa ko ëmbal.